dal leen ak jàmm ci yeete jataayu xam-xam bi waxtaanee mbay tey nag dañuy waxtaanee feebar buy dal kaani sonal baykatu kaani yi loolu muy kaani gi nga xam ne day futt sama toolu maam laa ñëwoon moom mi bay kaani ñu fekk fi nag phénomène bi am fi futt boobu di ñëw ci kaani gi nag di nga koy gisee mooy doomu kaani yi day màgg ba si yàgg nga gis muy soppeeku maanaam mën na tàmbali ci vert wala jaune jékki-jékki nag am benn trace bu ñuul bu ciy génn boo xam ne day lëndëm mel na lu marron mel na lu jël ndox ba si yàgg futt kaani gi daanu nëb soo ubbee ci biir nag fekk fa ay sax li waral loolu nag benn gunóor la comme gunóor bi nga xam ne mooy ñëw ci mango yi nga xam ne weñ la moom mooy ñëw jël kaani gi nga xam ne bi mu nekkee ndaw mi ngi rafet loolu mu ñëw jël ay nenam dugal ko ci biir kaani gi nen yooyu nag ñooy màgg di dundee kaani gi ba jékki-jékki mu daldi futt bi mu demee ba futt kaani gi day daanu su daanoo nag doom yooyu nga xam ne doomu weñ bi lan dañuy génn dem fekkaat beneen kaani goo xam ne moom la ñuy songu jox ko feebar bi bu ko defee moom tamit su màggee juraat yeneen doom ba nga xam ni tool bi yëpp day gaaw a yàqu baykat yi nag balaa ñuy gis li nga xam ne moo waral loolu fekk na kaani gi attaque bi tàmbali na ñaari semaine wala ñetti semaine ci ginnaaw bi ngay ñëw gis doomu kaani gi nag moom fekk na boobu feebar gi mën na ko complètement solution bu njëkk bi ma leen di indil nag mooy nga indi benn piège à phéromone soo déggee piège à phéromone nag mooy dañuy jël produit bi nga xam ni day rey weñ bi boole ko ak benn produit boo xam ne da koy attiré ndax xet goo xam day miin da koy miin xet gi ñu koy jox nag moom xetu mango lay doon wala xet goo xam ne day nekk xetu weñ wu jigéen bu ko defee weñ wu góor bi dina ñëw fekk piège bi nag ni nga koy defaree mooy da ngay jël sa butéel moo xam butéelu 20 litres wala 10 litres yi nga raxas ko ba mu set weer ko ba mu wow ubbi ñaari côté yi xaw ko dagg ba nga xam ne ngelaw gi dina mën a traverser jóge gauche dem droite bu ko defee nga jël coton sotti sa produit bi sànni ci biir coton ñu jël tuuti ci produit bi sànni ci biir produit bi nag bi nga xam ne moom laa lay conseiller mi ngi tudd Biotrap butéel bu ndaw la nga jël ko soos ci tuuti ci produit bi sànni ci biir butéel bi nga tas piège yi nag mën nga ci def 10 20 40 ci biir tool bi doomu kaani yi nga xam ne futt nan ba daanu nag na nga fexe ba dajale leen wut foo leen gas taal leen suul leen loolu te bokk na ci li nga xam dina wàññi feebar bi ci biir tool bi tamit piège yi nag ma lay wax moom na nga ko teel a boole ci sa programme ba nga xam ne day ànd ci biir tool bi aaral la gàncax gi bu ko fooyee def ko doo ko réccu lu ko mooy nag ci sa traitement yi na nga xool toujours wut insecticide yoo xam ne day nekk ci base matière active yu mel ni acétamipride cyperméthrine imidacloprid genre boobu noonu wante na nga bàyyi xel durée avant récolte maanaam traitement bi ñaata fan la wax nga def ko balaa ngay dagg gàncax gi balaa ngay witte sa kaani def sa saaku yóbbu sa marché lii nag laa la indiloon ci programme bi nga xam ne moo la war a permettre nga aar sa kaani bu ma kenn toppaat nag ci biir nawet bi bàyyi ba nga xam ni feebar bi dab na la sonal na la ci biir tool bi nga may woo ndax lépp teel naa ko wax teg ko ci réseau yi ngeen mën ci jot produit bi nag ku ko soxla am nañ ko sunu magasin wu Ndar bi ak bi nekk Kaolack. sama maam ma waxoon gis naa sama maam